أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بوك جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow bala nga wéyal nga julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi tey nag ñoo ngi jëmale sunu waxtaan wi ci téereb yàlla bii di alquraanul karim ngir fàttali lenn ci ay ngëneelam ak xamal ko ñi ko xamul woon, ndax xam gi dina tax ñu gën koo fonk moom téereb yàlla bi, gën koo jàpp, gën a taqoog moom, gën koo warmaal. li ciy ngëneel nag mënuñoo indi sax asaka ci ndax bariwaay bi. niki noonu tomb yi ñuy waxtaane yépp ci koor gi, benn tomb bu ne buñ ko bëggoon a waxtaane ba mu jeex, yaakaar naa ne benn tomb bi rekk dana jël koor gépp. moo tax lu ci nekk rekk dañ koy tënk indi ca loo xam ne danañ ca mën a jariñu rekk. bokk yi, alquraan mooy téereb yàlla bi mu wàcce ci sayyidina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. leeraloon nan wàcceen wi ca waxtaan yi jiitu ca tomb bi ñu doon waxtaane shahru ramadan. alquraan doon ak njub, doon luy gindee di tege ci siraatal mustaqim, doon yërmande yàlla ju jëm ci mboolem nit ñi, muy wax ju mat sëkk te matale, amul dara lu mu bàyyi. borom téere bi ci boppam moo wax maa faratna fil kitaabi min shay'in, amul lenn lu ñu bàyyi ci téere bi. moo taxit mooy téereb yàlla bi fiy sax ba àddina di tukki, te moo koy sàmmal boppam, wa inna lahu la xaafidoon. nu nit ki war a dunde ci kaw suuf, ni mu war a doxale, ni mu war a attewoo, lépp yàlla wax na ko ci. ba mu sàkkagut dara, bi mu sàkkee mbindeef yi ni ñu fiy nekke ak lay xew ëllëg, bàyyiwut dara. li nu yàlla sant ak lim nu tere lépp a ngi ci biir. kon jullit bu ne war na ko xamlu moom alquraanul karim. gën gaa néew saar yu muy jullee sax. xamlu alquraanul karim dafa bari ay ngëneel lool yu ci nekk. doy na ca rekk li ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. ki gën ci yéen mooy ki xamlu alqur'an te di ko xamle. gën ci jullit yi nag, walla bokk sax ca ña ca gën, doy na ngëneel. looloo tax kon bokk yi, sëriñ daara yi ñu war leen a fonk, war leen a gën a jox cër, war leen a gën a wormaal, war leen a gën a taxawu, war leen a gën a jàppale. ndax kat ñoom ci seen bopp ñooy dugal ci dënni doomi jullit yi waxe sun boroom ju tedd ji di alquraanul karim, nga xam ne ëllëg doom joo xam ne dugal nañ ca dënn ba alquraanul karim, alquraan joojee dana ràmm ay waajuram ëllëg yowmal qiyaam, dana leen jox ay martaba yu kawe yowmal qiyaam. kon loolu rekk war naa tax waruñoo doyadal benn sëriñ daara. bokk yi, alquraanu karim mooy ngën ji wax, mooy wax ji gën a dëggu ci wax ju mën a doon.
jullit bu ne ci la war a attewoo ak ci sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ni ko subhanahu wa taala waxee ci biir téere bi fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul bu ngeen amee ak ñàkk a juboo ci menn mbir delloo leen ko ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu nag delloo gi ci yàlla mooy dellu ci alquranul karim delloo gi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dellu ci moom bi muy dund ngir mu gindi leen ca bu fekkee bi mu fi bàyyi koo la nag ñu dellu ci sunnaam ngir xam nu mu daan doxe ci mbir moomee ngeen am ak lënt ci seen biir bokk yi alquran jàng gi ak jaamoo ci yàlla bokk na ci jaamu yàlla yi gën ci jaamu yi bokk na ci jaamu yàlla yi gën a gaaw a jegeel jaam bi yàlla jullit bu ne war naa góor-góorlu ba mokkal ci lu muy jàng bés bu set walla mu góor-góorlu ba fer ijji bay mën a jàng lu ko jàppandi ci kaamil bi bés bu set te yow mi nga xam ne yaa ci gën a sonn ci jàng gi maanaam di ijji di taqale di jéem loo man ngir jàng ci dara ci bés bi yow sa pay dañ koy doublé dañ koy ñarte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu alladi yaqra'u alqur'ana wa huwa alayhi shaaqun wa yatata'ta'u fiihi lahu ajraan mu ne ki nga xam ne day jàng alqur'an am ci ay jafe-jafe ci liir gi ci jàng gi teewut muy jéem ngir jariñu ci yàlla dina ko ci defal ñaari yool ñaari pay yoolub jàng gi ak yoolub coona bim ci daj ngir jàng gi Seydina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàng ci téere bi yàlla bii di alquranul karim wenn xaraf rek sunu boroom dina la ca bindal yiw woo xam ne dala koy fulal ba mu doon fukki yiw kon yow miy jéem di ijj di taqale xaraf wu ne 2 fukki yiw lay doon ci yow ndax jàng gi ak jéem gi ndax dañ lay dubleel pay gi kon bul ci tàyyi walla ngay wut wenn layu ñàkk koo jàng jéemal loo man warut cib jullit mu dund bisub lëm te làqu ca genn payuk alxuraan ci payi alxuraan yi ndax ubbi kaamil bi teg ci sa bët rekk di nga ci amub yool déglu ko ci say nopp ñu di ko jàng di nga ci amub yool di ko jàng di ko tudd ci saw làmmiñ di nga ci amub yool kon benn mën na la cee ñàkk rëcc boo ko dee jàng nag yaa ngi boole yépp yaa ngi koy xool ci say bët yaa ngi koy tudd ci saw làmmiñ yaa ngi koy dégg ci say nopp bokk yi yiw wi nekk kon ci alquran ci jàng alquran bari na lool subhanahu wa ta'ala nee na inna alladina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura ñi nga xam ne dañuy jàng téereb yàlla bi di alquranu karim di julli di dépenser ngir yàlla ci li leen yàlla wërsëgal moo xam ci lu nëbbu wala ci lu fés ñooñu yaakaar nañ ne seenum commerce du lamb lu tax ndax kiñ koy jaay am na njëg maanaam ki tax ñu di ko def am na pay te moo leen ko ci dig te lu mu wax def ko muy subhanahu wa ta'ala kon sopp nañ cib jullit mu saxoo jàng alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi
ñaar ñi dong la war a ñeene ki nga xam ne yàlla da koo man loo alquran mu di ko jàng guddi ak bëccëg di ci jaamu yàlla ak ki nga xam ne yàlla da koo dénk alal mu di ko dépenser ci yoonu yàlla guddi ak bëccëg. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.